asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen dalal chaîne YouTube Ben Makhtar tey nag incha allahu rabbi dañoo fas yéene indi leen benn secret bu am solo bu jëm si wàllu kaaraange. bu ñu waxee kaaraange nag kaaraange si wàllu yaram ndaxte ñu si gën a bëri dañu am jafe-jafe boobu seen côté yaram. ñi nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe si wàllu sëy yi ñi nga xam ne ñu ngi am jafe-jafe si wàllu liggéey ñi jafe-jafe si wàllu wér-gi-yaram am na ñoo xam ne itam dañu am jafe-jafe làmmañ ak bët saa bu nit waxee si ñoom dara wala ñu teg bët si seen mbir day faral di am tagatémbe. loolu moo tax nag ñuy fas yéene indil leen secret bi nga xam ne wax dëgg neex yàlla si ñag la jógee ñag. chaîne bi dafa nekk famille la ku nekk rek mën na see joxe mbiram man képp ku ma woone ma jëlal lii nga joxe ko ci YouTube bi ñëpp mën see jëriñu dama ko jël joxe ko ndaxte man mii xaw ma lépp li ma xam rek laay génnee kon dañuy boolandoo ñu ñëpp suñu xam-xam jëfandikoo ko bokk ko lekk ko ñu ñëpp ku nekk mën see regg waaw incha allahu rabbi kon nag secret bi dama bëgg ngeen déglu ma bu baax te ngeen def ko comme ni leen koy waxee ndaxte lu am solo la te loo xam ne jafewut. xorom polle ngeen ut xorom polle ngeen ut dañ koy jël ngeen aussi tuuti rek lu tolloog seen ngëbu loxo ngeen dëbb ko ba mokk ngeen def ko sunguf après da nga koy jël nga ut benn butéel lii nag bésu àjjuma nga koy liggéey ndaxte liggéey bi samedi lañ ko war a jëfandikoo waaye da nga koy préparer avant samedi kon boo jëlee xorom polle bi nga dëbb ko ba mokk def ko si butéel après da nga koy bàyyi noonu bu ko defee samedi bi boo xëyee samedi suba teel balaa ngay wax ak kenn jëlal sa premier saw ngeen jégal ma ci kàddu gi mais boo sa tur ndox daal bu njëkk moom ngay jël nga jël ko sotti ko ci butéel boobu nga defaroon te nga defoon ci sungufu xorompole bi su ko defee après nga jël yow sa saw ci boppam bi nga xam ne yow yaa ko njëkk saw ci suba gi avant ngay wax ak kenn ci samedi bi nga sotti ko ci biir butéel boobu noonu nga defaroon dégg nga su ko defee nag nga bàyyi ba guddi su guddee nag nga jël benn siwo def ci tuuti ndox jël la nga defaroon sotti ci biir nga sangoo ko te lii nag mën nga ko def chaque mois benn yoon mu amul lu ñuy def muy teglante di bari jarul def lu bari ndax dafa fort kon da nga koy def chaque mois benn yoon dina raxas lépp lu nekk sa yaram te boo koy sangoo nag ñaanal lépp loo bëgg si wàllu sa digganteeg sa jëkkër dafa xaw a am ay jafe-jafe sa digganteeg nit ñi sa liggéey sa santé sa nangam lépp loo bëgg daal ñaan ko dégg nga après nga sangu boo sangoo nag nga bàyyi bi beneen weer samedi nga defaat noonu la secret bu am solo la boo xamante ne nii xam naa ne képp ko def moom incha allahu rabbi jafe-jafe yu nekk sa yaram yëpp dana dañ kon yal na yàlla aar ñu boppam sàmba ñu boppam yàlla làq ñu fa yàq yeggul yàlla defal ñu tawféex si zaari si baatin kon ñu ngi yem fii di leen jox di daje bu subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah